فيه للنبي تبصرة، والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. سبحان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جاكار لون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوات ناي تاي جي جتا يو غستو بيغن تام اما كادو ديني جي تي ديكو امي في سي ديزستيوي تاي جي تام كادو جي اندي لين تومب بو ام سولو نيمو كو باخي وون واي اندي لين تام غان كو ام سولو غان جي موي الاستاذ احمد فاضل نجاي ني غن كو خامي سي الاجي نجاي شيخ ديدي الاجي نجاي شيخ ديدي. السلام عليكم ورحمه الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. الحاج نيا شيخ ديني نك لي تخ ني ووكو في سي جتاي بي موي تخاوايام سي ليغي الاسلام بي ماغي ني يور بن تيري بو خامني موكو بيند مو جيم سي نجانالم القران تي لا ني غيسيني ليغيام كون موي جانال القران لول مو تخ مو يور انترنا بو ماك فلا سي دك بو سيل با دي طوبا واي نك كو خامني تام ممبر فونداتور لا سي لي ني تودي ليغ دي زيكول كورانيك سي سينغال. محمد لامين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. امام نيغي ام بكتي دالال غانغو ماغي جي تاي غا خامني واخ دغ يالا ياكارنا ني نيت ني دي نين سي جيرني ان شاء الله. ان شاء الله الحاج خامنا ني ان شاء الله تاي دنج جيما ياتال وقتان وي تي ميروم دارا داخ لول موي سا ميتي تاي تام موي سا ييتي سي سا دوندك ييب تي نكو ديف غنا بيغا نيكي دومو دارا با بار légi laaj bi ma bëgg laaj moy ciowli dafa bari ci mbirum daara te ma gis ne ciowli li muy bari bari daari day yok daari tu doy wax deug yalla sénégal yag nañu bëgg jang alquran ndax réew mo xamné nit samp na fa kër ba paré am lu xew mu yëg ne am na lu mo waron def te dafa ko mu tass kërëm la xass jangi do mom yag ñang al qur'an xod na fa te yag na fa waye jamono yi di dara tass ci senegal tassé wuko fi te pourtant dafa melni am na ño xamne lolu djubuulen seigne sañon lolu leneen akoy tassé lolu dara legui lan moy importance lan mo tax dara am solo soso ba tax lu aduna depuis colon yi lu ne lañ daj ci ayeku ay ñangal al qur'an dem sax bay outri joxe demander ay autorisation ba la ngay hôpital mais biñu amé indépendance tam wax deug yalla gouvernement yi fi ñew yépp yitté wowuñ trop mbiri dara mais toujours dara day gëna légui lan moy solo dara c'est à dire lan la daral manal société bi ba tax mo am solo soso. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. الاستاذ سين دام جاي نيو لي نيو دي نيو الاستاذ محمد الامين درامي دي نيو مبوك ييغا خامني نيو باي خيل جتاي بي نيب فوم مانا نيك سي ادنا بي دي امبيت لول سي تيو جي جتاي بي اك دي جيغولو سي واخ دي يالا ياغ ييتي وو نين ياغ ييتي وو سونو تيو في تي دارا ولو كور ماي ريك بيغ نيو جاري نيو داخ دا ماي واخ ني كيب كو خامني مي لاي وو سي يين بونتي يوي ngir nga tassare fa lo xamne dana amal njariñ mbolo mi lu mbolo ma gëna bari ci ñukoy déglu lu ci jariñu jariñ la gëna bari inshallah taala. Kon ku lay wo ci bar bi mel non daf la yene aw yu kon yag ngeen ma yene aw yu amna tay la ko yalla dogal inshallah li nga wax nak di lu am solo ginaa bu ñu nuyo nak mbokk daara yépp di nuyu mbokk señ daara yépp di nuyu daara yu mag yépp di nuyu mbolo daara yi nga xamne ñom ñoo fi nek ñu le melni ittihad bi nga xamne mom mo boole kurel li daara yi ja alustad serigne tahir fall jite ko ak lu melni rabit al madaris al qur'aniyya bi nga xamne non nga waxe legi ci membre fondateur la bok serigne bashir mbacke mom serigne habibou jite ko serigne abdou assis touré top ci serigne mokhtar nadlo ci koko top ci ak ni ci top ñep ginaaw lool nak laaj bi nga laaj day lo am solo serigne dam senegal du meuna senegal kep waye nit ci bopam nit fitram limi laaj deug deug mom moy delu ci borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ëmb leer gi nga xamne moko mëna leunkel ak borom subhanahu wa ta'ala fu mu ko gis yeg bam ci am du ko am ci lenen lool mom moy deug deug li nga xamne mo am ci mo waram
julit bi alcorane karim moy lien moy liko lekkale digentam ak borom subhanahu wa ta'ala kem ak djublom alcorane kem ak beugam alcorane kem ak jangam alcorane kem ak jefim alcorane kem ak jikkom alcorane moy lekkale digentam ak borom subhanahu wa ta'ala moy deugal deug mandra gam njaamu gi nga xamne mom lako yalla sakku ci mom tax mo defal ko mbolam djumtukay yim am yep ci kaw suuf rewmi nak mel senegal shaabu moy population djobam senuk tan dara la senuk tan dara la li nga wax legui senuk tan dara la ci lepp lu dara nek ci jafé jafé lu nek ci ay metti condition lu mu dir dir tu mo rank lu mu metti metti yalwan mak ñak lu dundé ñak dekk way yu bax ak ñak ay nek way yu bax ñak ay jang kay yu bax lu meuna doon and ak lu lepp dañuy deggmal dara dañuy deggmal dara deggmal go xamné jéggina dayo moy mandragal né senuk tan dara la askan wo xamne nak senuk tan dara la kep ko xamne yaangi yilif askan wo yaangi ko jite di len gouverner war nga baye xel tanuk askan wo ci senegal ginaaw 95% ci ay julit ño fi nek wala lu ko upp senuk tan muntu nek lulu dara ndax sen yon wiñu wana jaar moy alquran wa ana hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraq bikum an sabili tan gi ñi tan lolu nak kon moy tax ba luñu len ci mëna galankor du té ñu xamné ñom yoon wa ngi ni fa bima aghwaytani la aqna danna lahum siratal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la takir aksarum shakirin gis yalla gi waxon na len ne len communiquer won na len shaytané ak gayam wa in shayatin la yahuna ila awliyaihim yujadlukum way wa in ata'tumuhum innakum mushrikun kon xamalon len ne shaytané da len galankor da nak frank lay ci yoon wi da na len dikke nday jor chamoñ kanam ginaaw nu man def da na ko def waye nak lim xamle na mom moy deug mbir mom moy bu ngeen ko topé ak gayam da ngeen alku da ngeen sanku lolou mo waral ba nit li nek ci fitram fitratullah lati fatranasa alayha la tabdila li khalqillah nek ci fitram deug mom moy beug alquran manam beug yalla diko saytu diko geustu diko jima xam fum ne tokke nak ci am nopam wala mu butun tege ca dutu ko yamale ak lenen lolou mo waral beug dara gi amana nak ay resultat yu rut jeex dara daf ko def senegal gi ñu nek bay waral wax ne sun senegal lo fi gis mu bax rek dara fa jaar manam fofu lo gis mu bax bi rek dara la kon nak burul won jëlna ci walu alquran di wax yalla lañ fay jang ak waye lepp bonam jawani bi nga xamne mo wa mo ëndu dundu au-delà organiser gi muy organiser digënté jambe ak borom nga xamne way si aljana la ci wut au-delà aduna biñuy dundu dara daf ci jouer lool dañ ci ñow bu baax ba mohammed lamine deug ni oustaz fadl mbacke cheikh ndidi ahmed allah ndjay cheikh ndidi duggé ci waxtaan wi wone né alquran li tax sénégalais jublu ko moy doomu adama ci bopam dafa yalla diko bindale beug xeccu jëm ci boromam waaw loolu diko ko bindale yalla diko bindale legi nak su amul galankor ci lool rek da koy dana ko def waaw loolu li gëna gaaw ci jappale ko ci moy alcorane koku duggin wa am solo legi su fekke am nga loy wax ci tombo bala ma ko waaw loolu mu wax deug la benen bi aussi li tax alcorane di tass ci senegal yalla ci suñu borom mo wax ni nit ku def sacrifice ngir am sa sacrifice bobu du nen suñuy mam sacrifice biñu def ci alcorane defuñu ko ci len waaw seeni bakkan dem na ñak nañ ci seen alal dere touru na ci tal nañ ci seeni dekk mbollem xetu mbugal rek tek nañ ko suñuy mam ndax alcorane ñu deugar légui nak lolu inshallah day am résultat parce que dañu def sacrifice nataay ji moy manam alcorane day tass ci sénégal parce que sacrifice bi mo reuy li alcorane wara tass sax yeggaguñ fa dafa dess ba légui par rapport ak sacrifice imam yi def point bobu la ci lolu amna solo alaaji cheikh alaaji yalla ndjay légui alcorane dara ma seug ma laaj lan moy rôle dara ci société mané rôle dara ci société bokku bu ngay xam da ngay laaj société lan kan ku mel nan la bëgg société kim bëgg moy citoyen bu mat citoyen bu baax mané citoyen bu baax mo nak mom la dara di ñëw di former société bi donc mën na waxat même question bi suma bëggé jappalé ci ma xam lan moy rôle dara société bi dang may jappalé ci ma xam lan la dara def ci créer situation bobu citoyen bu baax bobu citoyen bu baax nak ku ko bëgg am da nga am citoyen bu pass passam baax sama gisinam pass pass man da ko fi re gisine da nga am citoyen bu jikko baax da nga am citoyen bo xamne da na nango
taxaw role jouer role ci société bi da nga am citoyen bo xamné da na am culture bu baax da nga am citoyen bo xamné da na nango participer ci koomu rew mi da nga am citoyen bo xamné da na nango bok ci ñi ar environnement bi da nga am citoyen bo xamné da na nango da na am métier ila teunk ne ko am citoyen yu régler yi am nga citoyen bu baax légui ñu ñew ci tombe bu ñëk légui lan la daara mëna def ci défar pass pass do ma def barakallahu fi serigne mohamed lamine jokk na ci lu am solo ci taxaway yu magni ci alcorane nga xamni seen meññat la meññatum seen sacrifice yoy moy day feñ fu ko la deug la serigne dam al imam xam nga ne pass pass doomu adama lepp lu mu am lu meuna don budé téguewul ci pass pass bu baax amul njariñ pass pass moy li nga xamné moy li gëna moy nit gëna dëgeur li gëna am solo lo xamné lu né man nga ko ñak diko wuti ñew tek ko ci kaw pass pass bam dess pass pass parce que bok amul mom na la leer né amo dara ci lool nak waxi borom bi subhanahu wa ta'ala dafa waxon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lain ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-qasirin bal illaha fa'budu wa kum min ash-shakirin dama dana kon bo fi bokale ak dara sa jëf yépp ci pep yépp daan lepp nga ñak ci da nga bok ci ñi parti ci ku xam lu arabiy xam li yalla jëfëndiko ci fedli ay wax wala takunanna lam gi lam qasam la nu tawkid wala takunan way wala takunanna nu tawkid parti la jëfël lolu day mandar gal yitté wo jëmmi pass pass bopam pass momit mom la borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ne ab jam man na def lu ne xeyna bakkar bu ne mes ko jéggel bam dess pass pass ne la yaghfiru ay shirk bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha kon lolu mom moy mbir mi deug mo serigne touba yitté wo won ko lolu di wax ne wa afdalul ulum bil itlaq tawhid rabbina ala ittifaq li gën ci nit ki limi yitté wo mom moy pass pass manam moy xam xam bi gëna yittel bu nit ki wara jang moy na fexé ba défar pass passam digënté mo borom subhanahu wa ta'ala wal ya'lamanna kullu dhakkin wa balid anna alladhi yuqalifu al-haqq tarid wal haqq badu'ul 'abd bi tawhid badu'ul 'abd bi tawhid manam fexé ba yow sa tawhid ni wër moy li ab jam war yittew tawhid mom nak señ dam muy pass passu ab jam al-qur'an al-karim daara yi def ci liggéey bu réré lu jitu daara ñew senegal ku nek xamna li fi nekkon ci xéetu jaamu yo xamne li ñu wax legi dama dama yalla mo bindu fitram faaw mu wut yalla ñi sampu xereem ya di jaamo ñi sampu nangam fi ni ñom dañu faaw ñu jema yeek pour wut yalla manam yeek bi am moy faaw ñu yeek seen fitrané amna ku leen mom yilif leen dafa ngeen ko yoon ñu fa jantak legi nak buñ ko découvrir faaw ñu wut dara jappé ko loolu ba bañuy gis deug mbir lu jitu alcorane li fi ñew rew mi tassaro won lool ci xéet ay xërem ay xéet ay xam xéet ay jall yo xamni lu xéet lu nek dañ ko jamm ñi dañ jamm ay yalla dañ jamm ay waaw jamm manam gëm li nek Dakar ga ñi gëm li nek ñak yi nek seen ginaaw ni xéet yu bare ci xéet pass pass yu bon yo xamni nekkon na fi tassaro won fi dara dañu lepp ba legi ay jeex tangi fi dess de sen ngi fi waye dar tassare na fi pass pass bo xamni mabbu lu upp ci misma mi awi manam li upp ci pourcentage bu reere ci ñaran japp lolo dan ko fas dan japp na ci lolo lañu jam ci lolo lañu jam mu liggey ci liggey bu reere ndax ab jam bu da wara gem ni tax yalla bindal ko soof ci mbaral ko asaman ci tagatal ko nek ci digënte ñaar yoy mu asaman ci ak soof ci dara taxul lumay mu jam dara nak moy taggal nit ki defal ko ba mu gëm borom subhanahu wa ta'ala wetul yalla ni mu wara wetul yalla diko jangal ne yalla amul morom man nga ki li serigne touba wax na lahul qadim lahul wujud alladhi qad zanahu qidamun ma al baqa'i wa ghayru allah lillah lepp lu yalla rek yalla la mom ab jamm la wara gëm yalla yalla dañ ko jël tek ne lepp lu dul yalla rek ci bir momelu yalla la rek dara moy defar pass pass nit ki ba mu ag fofu bu xasi ag fofu nak ci gem yalla wutal yalla yeg yalla ni waru yalla dutu ragal lanen manam dutu tek ci karamam lenn lo xamne dana ko meuna galankor ci digeentima pass pass bob mom nga degal serigne touba waxan lastu aqafu durra qalqin ba'da ma fawadtu amri ila rabbis sama dutu ma ragal lor min mi def dina bama jeli sam lepp jox ko sama borom subhanahu wa ta'ala ab jam nak li defar pass passam bam ag fofu nak dumi yalla nonu ci wetum ak wetlikom baye xel yalla nonu du dara lumay alquran alkarim alquran buñ ne dara kon
القران الكريم يمو تخ داي واخ دون اصلاح بوبو مصالح بو خامني دين كو فارال جيفنديكو نان داراي داراي كاوي داراي ندوي داراي نانغام ديكو ابوا دارا واي دارا موم بون كو خامي دغ دغ سي تورو دارا نانكو بايي وا دارا داخ موم موي داراي القران دار جي جان القران الكريم لي دغ موي باس باس بوبو بوكو فاسي بانو بي دارا دافلي دفار غير nga غير nga غير nga جيفيكو غير nga جيفيكو ني ورا جامو بروم بي سبحانه وتعالى دارا مولاكو جانغال جامو يالا دو تيغي نال نيكو كو ديفي دو تيغي ني دنجكو تاتوني ديدت ان ديننا مبني على النقل لا على مناسبه العقل نيكو سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه واخون مانام ديني دا فا نيك لو خامني دا نغا داي ام اي نصوص يو لير ناج يو خامني تا نغي سوكانديكو لوم دون تا نان لاكو ترلل نغا فق جانغالي نغا جولي نغا وور نغا نتا اسكا نغا لابي ييب سي ادي سي لولو دارا داف سي تاغال نيت كي دافار كو بامو مان كو نيغا خامني لاكو نلاكو واري لاكو داف دا ريس موي مسلل ديرم باغا خامني ليمي داف يالا ريكاي تاخ ليمي داف يالا ريكاي تاخ كون نيت يويو nga xamne mom moy and muy tawhid fiqh ak tasawuf wala tar al iman wal iwal wal islam wal ihsan nyet yoy day nek nyet yo xamne muntu ñak ci nit ki ngir deug deug role bi ko li taxone yalla bind ko ndax mbolem xewal yi nek ci kaw suuf yalla neew neena doom adam li tax ma bind la te du dara lu may rek wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ginaaw dara taxul na nga may lu may lu nga jaamu motax ma bind la kon jaamu gogo warna fexé ba jima xam nan lañuy jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala bañ ko tatane am pass passam bu sel jaamu ga nek jaamu gu rafet ca lolu dara mo ci formule lolu amna solo alhaji lolu amna solo alhaji mam lamine alhaji lim wax ci walu pass pass lu am solo la wone na pass pass moy base bi nga xamne ci li jëf yi teggu su leer su deug mom mom dafay jitu rek lu ñew teggu ci waye bu fi nekul dara du taxaw loolu am solo la mu woné dara né rôle bi muy jouer ci défar pass pass bobu nga xamné julli bi bu fi joggé dana xam kuy borom du ko jaawale ak leneen dana xamné mom rek la wara jaamu aussi dana xam nim koy jaamo tam parce que dara ji dana ko jangal waye dana def jaamu gog ngir yalla te moy sel loolu am solo la est ce waaw imam lili cheikh hadj wax deug la parce que alcorane dafa traiter ay thème yu bari bari waye thème bi ci gëna reuy gëna xoot gëna yaatu moy thème tawhid danaka commencement bi ba ci fin bi même lepp thème bu mu mësa traiter aussi boudé économie boudé politique boudé social dina ko také ak tawhid motax toujours dañuy wax né ñi nga xam dañuy bëgg jël tawhid tek ko de côté dogo ñew ci politique takalé politique ak tawhid takalé politique ak économie takalé politique ak social ñoñu démarche bobu baxul parce que alcorane mo ci len takalé donc de manam même économie bi day dugg ci tawhid même politique bi day dugg ci tawhid même socio social bi day dugg ci tawhid kon limu wax deug la mais dafa ci wax lu ama am solo bo gisé sahabi bi ñu joggé yonent bi di len jangal di len yar munuñu won deggo ak adina bi wala adina bi songu len c'est parce que problème ragal bi problème deggal bi nga xamne puissance lolou lañ bëggoon yag not nit ñi alcorane dafa ñëk ñu libérer len ne len dot len deggal kenn kudul yalla dot len ragal kenn kudul yalla ñi nang won commencé di fip lolou mo waral xex bu reere ñu koy def diko tek ci ko julit ñi ba fi ñu toll ni problème tawhid bi mo poser problème bepp nit bo xamne da nga bëgg dund tawhid bi c'est-à-dire nit nga ko xamne da ngay bañ tawhid day and ak bañ lolou cheikh hadj wax nako legui bo gisé cheikh ahmed bamba khadimu rasul problème yi mu am ak tuba bi yepp problème tawhid la parce que man dama gëm yalla yalla lay déggal duma laaj kudul yalla duma toroxlul kudul yalla duma bëgg kudul yalla duma déggal kudul yalla te ñele bëgg nga déggal len bëgg nga toroxlul sen kanam bëgg nga di len laaj lolu day metti ba fi ñu toll ni problème tawhid bi boko jëlé ci côté individu bi jël ko ci côté collectif bi bép état bo xamné da nga bëgg taxaw ci tawhid xamal né yow tay adina bi ci sa kaw lañuy dal bép mbolo bo xamné da nga bëgg dund tawhid bi taxaw né tuba bi la taxaw né benen système budul système alcorane la xamal né yow sa dund yop ci makhatir mom ay risque rek ci ngay ki donc problème tawhid bi système la c'est capital wa c'est capital système tawhid mom la alcorane andi donc thème bi c'est-à-dire tawhid ci deugine bobu mo deugine bu rafet la moy woné né ken matuma kilifa kudul yalla donc duma lolou am solo la el hajj ma ngi ñew ci walu jikko gëna bi ko wax pass pass sax wax jikko nak mom problème jikko yi mom problème lañ xamu num démé non ndax alquran yag na fi comme niñ ko waxe ci début bi daara yi dañuy gënd di yaatu waye problème jikko mom posé wu na ci sénégalais ci niveau yépp nak
wax deug yalla legui dama bëgg nga ñëw war ma waxal ma rôle bi daara am ci défar jikko mais nga wonalale ma tam problème bobu lo japp ne moko jur lutax lutax ñuy gën di jang alcorane ñëmé mo wax ñaw jikko parce que am sëriñ dal itam ñi am ñëw mako ku ñaw jikko waye dal jikko yi dess barak la sëriñ dam xamna dessu jikko yi xéne mëna sa ko ñëkke dañu baye xéne jamono ju nek rek dafa am ku jamar lo ak ñun suñu ben non bu mag bo xamné dafa nekkon ci xéewal nekkon ci teranga nekkon ci ko ñu ci warma suñu mam génné ko ci ndax suñu mam ñu bind ko muy adama dafa gu dara yalla ne su jotal len ko iblis teral ko su jot gi yalla teral adama su jot gi ñaaral ba moy iblis ma bañ mu sanctionné ko fi sansé ci mom dana liggé lu jitt lolou yag sanction bobu nak nakari ko mu jëlon défi suñu digënté ak ñun néwon da nañu génné aljanna nam ko waxé won def nako liggé na ci bom am néwon da nañu galankor ci yoon yu ba duñ delor aljanna jojo jamono ju ne nak mi ngew ci am mission reuy man manam yalla katanal ko lolou jamono gi nak nak mom moy fexé ba lepp lu bax fu lu bax nek mu yak ko lolou mom moy ay xexam moy ay liggéeyam kon muy walu wo xol rek la fa yak moko yak ci yalla katanal ko trop tagatu ba nak dula yakal yombul waye nak dara day liggéey ngir nak tagatu ba non bobé nga xamné mom mo né won danañu yakal duñu delu wat aljanna yoon wi yalla rëdd na ko galankor jamono ju nek dara ab liggéeyam mom moy fexé ba koko du man ci kim tagat dara d'accord moy ab liggéeyam sa bu demé ba nga xamné man na ci mom dara delosi wat ko dara delosi wat ko ndax suñu jotaay bi li ngay wax ni fi ni lol ci lay bok bu mo nekkon tay di man suñu sama jëm bop personnellement bu doon tay man ma tok ni wala man sérantélé wala nangam dégg ñu ni jikko yu suñu daan na jikko yu dess na jikko yu nangam war na xolal sama bop man lan la dess lé automatiquement dara nga lay delosi wat ci yoon am man nak bu dé défar jikko suñu daan jikko ñaari wal jikko yu bon mo am ak jikko yu bax jikko yu bon da nga wara xex ak ki ngay tagat xex ak bakkanam xex ak liko nara yakal lepp ba rek dindi jikko yu bon ya dindi li wax at tahliya ci ahlut tasawuf muy rek dindi jikko yu bon ya nek ci mom rahas ko ba mu set ndab ba lang cey def li nga ci yitte wo dañ ko wara rahas ba mu set nga do cey def damay wax ne ndab bu de sen jeerul nga cey tatan bu de bu bonne bu de tak na lo xamne boko tatane ba do ko meuna jariño jeerul nga cey tatan kon ndab lu sel moy soxla ci te sel non nak dara day rahas jikko yu bon yi jikko yu bon yi mbolam xeti jikko yi ruye kenya nak tam wax lu amut xet yu lepp lo xamne xet jikko yu bon la dañu def dana xex ak nit ki bamu dañ ci mom julul bu nek da nga wara fexé ba tagaliko mbolam jikko yu bon bo tagaliko wut mbolam jikko yu bon yit man da nga wara xex ngir tagal ko yep bo demé ba nga xamne yalla dogal na yang ci def ben nit mu dekk am recc mu nek am recc manam wax lu amut boko def na nek am recc dara lu xeto reuy buy fenc sa dig mbir na nek am recc dara lu xeto ngissal buy xeyn sey mbir na nek am recc waye al imam nit ko warna moytu saggan ba ag ci nak takko jikko ju bon bañ xamé ko nepp na def bu ne diw mi ne acam yaay wax ay waxam koku lu wax lu lo wax jëru deglu xam da tam wax lu bon ba wax lu amut ba ñepp xamé ko dara jëru ko ndax ne bu ñu wax reuy sa xel dem ci mom bu ñu wax iñan xel dem ci diw lolu julit yu warna fexé ba lolu daan daar nak day xex ak nit ki ba mu fexé ba lolu baña am ci mom ben yoon manam lu mu doon ci xet yoyu men sa joxe wala mu ñaaw lamiñ ba nga xamne kaddu gu ñaaw gu nit deug na waaw diw dama naax lu mel non diw ma naax lu mel non dara jël ko a'awid lisanaka qawla alkhair tuhza bihi innal lisana ma'wa ta'atan manam nit ki da wara fexé ba tamal bopam wax yu bax wax yiw ndax aw lam ni ko tamal mom moy am amna ñoo xamne buñ ca kaftalo subhanallah lay wax allahu akbar amna ñoo xamne buñ ca kaftalo lanen lañu wax ani dal day dal saga buñ amé lu daanu ñu saga ndax loolu ñu tamal seen lam motax nit ki dafa wara fexé ba tam dara nak day dindi yoyu deug la dara day fexé ba nit ki tam lu bax tam wax ju bax baña iyan nango bokku xéet yalwaani dañ am nga xamne bo yalwaani lo mëna am donte yow sa pot dafa fess ki nga xamne tuti la am ñu ne koy bokku ñu soti ben bol nango yo xamne yu don am ci ay jikko yu nit ku reuy nit ko xamne dañu gessal nit ku sis yoyu dañuy wara tag nit ki bam am do iñan do rambaaj ay digënte yoyu
dar day tag nit ki ba jikko yoy yep dañ ci mom deug la deug la e mu doga nak duy ndab li mu def ci mom jikko yu bax yi mbolam jikko yu alquran tag mu fexé ba dar def da ko def ci mom nango muñ muy lo xamné manki gum manki ci askan wi feñal lu yu bari feñal lu yu bari muñ القران ولا نلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا ان اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون كون يالا مبولم خيت نات ولن اب جولي نكو نات اك لو متي متي ني نات نالكو نات واي نا بو مويير ياو داغا جال حسب الناس اي يتركوا اي يقولوا امننا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبله وليعلمن الله الذين صدقوا wala ya'lamanna al-kadhibin do madam bu xamene yalla ni lu ñew ci mom xol lolu xam nga senegalay yep lolu lañ tam manam lu dal ni lañu am nat la rek muñul am nat la lolu mom nature suñu nature la manam lu mu reere rek rek ñaar niwana fu ko ab julit buñ wajal defal ko niwana fu ko delo ci lanen man day gem ni ah man de yalla dama natto nangam ani meme sax buy wax sax day entrafa day nangul bopam ne li yalla ko natto nangam meme budé jiko ju baxul ju nek ci mom sax denan man de yalla dama natto nangam man de yalla dama natto wax du yalla nangam ani lolou day entrafa bopam ne natto yalla kon julit bi nangom muñ baye xel borom subhanahu wa ta'ala moko natto ci mbir yu roy dara dana ko def nit budé djegal djegalé ndax yalla lim wax ci djegalé bari lol ay ayat yu bari mais wax na sun senegal gi nak bo démé ci tribunaux yi sunu dossier ñun djulit ñi mo fess sunu dossier ñun djulit ñi mo fess djulit bu print moromam kep mo fess gendarmerie ñoko fess police ñoko fess manam ñun ba légui yeg yegup djulit li ngay wax naan dikoy dess na yeg yegup djulit ni da wara djegalé hein da wara djegalé am nga ak fayu l'islam da lay jox l'islam dafa wouté ak yenen terelini am na terelini wo xamné day wax né buñ la pessé ci la xam day jor ngolbuti na ngolbuti chamon bi jox na ñu pessé ci l'islam xamul lool l'islam mom dana dañ la pess nga né waaw am nga sañ sañ fayu waye ay wa anta afuhu aqrabu littaqwa wa anta afuhu khayrun lakum ay bo djegalé won da nga xamné djegalé gën nga xamné am nga sañ sañ fayu waye nak djegalé gën fayu nga na nga djegalé yegg yegg bobu buñ ko don def bëggënt gi war am ci julit ñi dara da fay tagat ay nit ba bo demé ci dara ji amul ay xéet amul ay waso ki tuk lor la ki sérel la ki worof la ki li la dara amul lool ñepp da leen rab lekkal leen takkel leen ci jënd bu mu waat sama bi hablillahi jami'an wala tafraqu yani mom non la def nga da ngay yegg ni yow ki sa mbokum julit la xolato askan wu mbok xolato dekk bu mbok xolato reew mu mbok xolato tarixa bu mbok lool amul wa ahbibil mu'mina serigne touba la waxon wa ahbibil mu'mina lil iman wal tubqi lil kafir lil kufran walau ata ilayka bil janaya dhaka wa dha bin ma nadil kifaya neena abdul mom suñu ci xol lu abdul bu xasse nek julli ni dang ko wara beug donte bu sen mu togn nak donte bu sen mu togn suñu ko bañ yefer bu don may 1 milliard par jour suñu ko beug yow léñu xol ak sénégal li fi nek muy ki tarixati yalla nek ki tarixa mourid la nek tax da naka duñ jaxaso tarixa sangam jamaa sangam duñ jaxaso ba na fa ne yow jaxaso wu sa mbokum julit momu da nga nan sama carte italien bi nangam sama carte américain bi nangam sax wa yow sa mbokum julit mi nek lan mo len takale lolu tax dara day defal nit ki ba yegg bi mu wara yegg deug digënté mo bokum julitam moy bëggënt kon jikko yu bax yi señ dam buñ ko doon résumé dañ nan mbolam jikko yu bax yi nga xamne mom la alcorane tag dara daf koy def ci nit sol ko ci mom ba fumu genn kum jaxassol nga xamni ab julit bu am jikko yu bax bi nga jaxassol lool amna solo oustaz mais dina ñëwaat tuti ci walu jikko yu batay c'est à dire dara mom wax deug yalla mo day defal jikko pour simple raison moy ñu wax ya ko wax legi ñi fi bax yépp ñu ko fi gis naw jikko rek dara ko ci ëpp ñi ci ëpp pour baña exagérer ñi ëpp ci nga gis nit naw jikko rek bo xolé bi ci dara la jëg lool rek firné la ni dara day mo bok na dafa bokkon nak li tax may la question bi dafa amal solo dafa bokkon ci jumtu kay yi dara don defare jikko nit ki ay pratique lu melni yalwan yu melni yalwan deug la ñu koy ngagne yalwan wax deug yalla amna bor buñu mëna ngagne mais pédagogie ben pédagogie la won bo xamné dara da ko doon jëfëndiko pour yar talib bi génné ci mom yeen jikko yi légui dafa melni ñun ñëpp d'accord nañ suñu mëno na fexé ba bayyi yalla mo gën mo gën buñu mané fexé ba dara ji ñi fi dëkk di am luñu lekk te du yalla ni mo gën légui su lolu amé lan moy wootu yalwaan ci liggéey bob est ce que dara yi prévoir nañ parce que lolu oustaz nga bayiko xel baxa bax xamna sa bayiko xel moy walu yar
yar tali nga jangat yi demu ci jang parce que dama jema gis ne dafa melni dañu privilégier jang bi leg ci yar bi sadi xale bi bari na nga yobu sa dom ci dara mu def ab bir nga ñew contane ci jangiinam mokal ak mokilam mais bu nga boko yobu sa keur mu jeuflanté ya est ce fofu bien sûr lolou dama ko wax jamono gi nek ne sun daara yi mat nay baye xel par rapport ak dañu jabalu ci lele daara yu jëk yi ci xet bo xamné bari na luñu jël le sun daara yi man mi wax daara international da ngay faral di wax lu bari dama wax ne bari na lolou luñu gën le bu dé problème yalla ma nga wax yalwan daana def ci ay nit man ñi di wax yalwan na waxtu wu nek wax di gal yalwan nako daan def ci nit lima wax legi ben mbir la ci xam nga bu doon tay fi ne ku nek bo yalwané da ngay beru lek la ngay lek seuf dedet ñun suñ daara dawu def lolu dañ dan yalwané bu ñëwé donte ki yalwan yalwan amu dara yak mokki fessel bo tu mo gëna moy gëna reuy ay ñak ci bo waaw ñom lañuy bolé wa ndax ginaaw seuf do fa yow mo doon mos xeyna musulun ñeen lañuy bolé sottu ko ci ben ndab ngeen bokk yalwan yombul reuy manam nit ku reuy dara doko man deug la bari wana ko xamne dañ nan dafa am jom dafa am fulle dafa diñ fek reuy la manam li nga soxla manam seigne dam ndjay dekk ak mom nek ak mom am lo manki lo xamne tay yow dang ko wara laaji seigne dam am na ño xamne xalatuñ ne buñ doon dañ nan bu mo doon dey do ken do xam sama soxla fek du jégué ne yalla mo la def lolu nat la ne la nak sa aq nga fe wa fi am walim haqqun lis-sa'il wal mahroum sa aq nga ne dama jëliko ñak dañ ko ñak jëli ni japp ne diñ la nangam leleg mu nek reuy d'accord na ne fi ni reuy mi ñun ñepp man ak nax ni ko nit ñi ñi ko ñen ñi def ken d'accord ci yalla waan guddii becc ak suba ngon xalé yi jëngatuñ wëndelu waxtu nek lolu mom ken d'accord ci waye dama fa di wax nak problème yalla waan nañu bayyi xel ne problème bu société sénégalais bi ci fofu mo ñak du fegi ne dara rek mo ñak dang koy deg buñ defé reportage ci télé yi mo xam télé bu mëna don duñ genn la baxi dara côté yoy lañuy genn côté négatif bi lañuy genn jamono nek dañuy deg ñaan dañuy jëfëndiko xalé yi way yi xew ci télé yi lu ko téy nek lu ko gëna nek jëfëndiko xalé yi yi ñu organiser ci xalé yi di leen jangal way di leen jangal fecc ci vacances yi ñuy def ni utiliser xalé la xaliss bu bari amna ci ño xamne ñi yor micro centrale ñi organiser affaire yi amna ño xamne seen affaire ci lay baxé waaw jëfëndiko xalé comme sponsor yi xaliss bu du jeex la jëfëndiko xalé yi bu nan ni xalé yu tuti lañ leen ci yox xalé yu tuti ñu jël leen ñu émiter diw di wayantoo di def nangam ñu bëgg na loolu du jëfëndiko xalé mo ak yalwaan lo xalé ñoyam système la système yalwaan la système dagalé xaliss la par rapport niko do ngay def dañuy yalwaan c'est vrai est ce que ñu ñak dama wax né état sénégal ci bopam ginaaw muñ ta dund ci loolu am yalwaan état bi ci bopam muñ ta dund ci loolu am yalwaan kon nañu xamni askan yu mo ñak may faral di wax ni yalwanum avion yi su non sa bu ñu wé jox wal yalwanum pod yi yalwanum pod yi joggé fi yalwanum pod yi yow mëna safara ay fukki dërëm ak juroomi dërëm ak ñaar dërëm yalwanum milliard kay ñew ni am nañ sarax nañ 100 nangam milliard sans condition def nañ ma nangam milliard ak ya ci xalé yi am buñ leen ko joxé yalwanum joggé fi lool mo moy mbir waye nak bu dé nak sénégal muñ dem bopam ministre bu ministère bi nga xamné ministre tel moko jité day lekkelo ku nek ci réew sangam ci Chine ci Japon ci Canada ci Amérique pour mu duko aider ci nangam mu duko dimbali ci nangam lolu yalwaan la moy wonane suñu rew ñun dañu mëna guta dem yalwaan mag ñi la ak yalwaan xalé façon yalwaan yi tubarkal la am ñoom dañu ñëw tok ci wartéw la li nga wax ci ñël ben nga am na jël ay xalé do leen jangal ñu xey di lolu mom vraiment bok jublo ci lolu jël ay xalé ñoñu moy yi nga xamne dama koy wax ne yalwaan ka Sénégal ñaar lañ dafa am ñuy yalwaan ngir mëna jang am ñuy jang ngir mëna yalwaan ngir mëna yalwaan wa ñi ëpp na ci ñi jang ngir mëna yalwaan sax même baatu jang bo sax dañ koy waxi la moy dana mokal ben ayé wala yoy pour mëna yalwaan waye koku yalwaan ko xamne waxtu wo ñëwé fekk ko ci bi loolu ñu xamne daara ben daara wala loolu mom ju jara fi mu leral la kon yalwaan kenn d'accordul ci yalwaan même ki yalwaan du fi ne jamono ji ñu tok nga ne yalwaan ni situation mom obligé pour mu yalwaan sax bu sañon ab sarxé kan lay doon waye d'accord waye nak ci question bi mooy légui da est ce que Je ne sais pas si je suis en place. Je ne sais pas si je suis en place.
bokku na ci manki xéti jumtukaay yiñ daan yaré nit manam le plan physique xalé bi am ay am di am ay activité physique yiñ daan def daan roti yett ñax forga tax bayyi activité yiñ daan def légui xalé bi lek teud buñ goor goor ay yambar lañu doon par rapport ak ñi ñi joxone société bi ci le plan industrie ñu liggéey fi lu reuy ci le plan économique ñu liggéey fi lu reuy ci wér yoyu tib bañu ba dara genné won buñu goor goor lu suñu dara internet yi duñ ko genné dañ wax deug parce que liñu manki dafa bari dañ du tari lo jax xalé deug xalé bo xamne du yëngutu danaka xalé bo xamne lek nan teud lek nan activité bu gëna reuy ci activité moy jang donc du def lenen ben activité ci du ko def koku du bokk ak nga xamne dañ ko former ci formation bo xamne bu genné lu nek man ko servir ami légui lu jëm ci walu yar bobu señ dam dañ wax dama koy faral di wax sama bokk señ daari lu bari bari ni lolou da ngay gis ne lu bax la ñu ci xalat ñu ci wax digal ñu ci liggéey ñu ci def ay séminaire ba dembe def na séminaire ba am solo fi ci pigine ñi ci yorénu xalé defal ko ma don ko defal ay mbokk ñi leen nuyu bu bax wa xalé pigine bi ci rabita bi liggéey di liggéey ci di xalat ci nan lañuy fexé ba xalé bi bu génné mat yar bi wara nek ci mom lool nak la ci ëpp solo moy day met da ngay fexé ba relation bi wara dox digënt nit ki ak dong bi di ca dox nam ci wara dox c'est ça nga baña nek rek ko xamné mokal gele yitel damay faral di wax xalé yi ne len dara di len faral di wax ne len tax bi ñu fi tax dara taxul lu may ñu jang lek gi ñu fi togg gu deg ba ci dara taxul lu may ñu jang njang ni ñuy jang dara taxul lu may ñu défaru mu ñu yar c'est ça gaaya bi moy défaru waaw nek ay nit moy défaru Serigne Touba dafa am Serigne Fall daf ko newon Serigne Fall daf ko ñaanon ne ko ab téré xamous neena mëna ko Mohamedou Fadal lo ko doy mëna ko na bëgg mo xol mo jangate ba gis baat bu luha xol ko ci Serigne Fall Serigne Touba ne ko dama yidma téré xamous bi wax fam nek mu indil ko mu ne ko xol ma ci baat bu ñu wax al huda mu diko xol ba ne ko hudan de ngi ni Serigne Touba ne ko jang ñep ci baat bi la jox lo jang ci amu baat bi sama jang amu ndariñ lu sa andi wo gatt ci nga yor baat bi sa andi am ndariñ est-ce que war nañu veillé kon jamono gi nek ci lol dal mom ci walu yar bi ndax lol li ñu ko jambar waxul yalla bari na deug la ñi jambar na daara legi yi jang mi gawna waye yar bi mo manki ñi koy jambar bari na nit ki nak le gëna am solo ci mom moy mu nangu critique def autocritique di critiquer bopam anaqd dhati waye du ci yam muy na nango recevoir critique yi nga xamni ñoy ñew ndax dama wax ne ku lay critiquer da nga wax lu bari ba ci sama réunion parent def dama naan bëgguma ko naan ma nangam baxna nañ ma wax li baxut ndax ki lay wax yi baxut mo bëgg lepp bax c'est ça c'est ki lay wax li baxut mo bëgg lepp bax kon nañ nangu ne amna ay dess yo xamne war nañ ci veiller bu baxa bax ci walu lool dañuy yobbu ci ñaarel tom bi top ci tom bobu moy walu social c'est à dire nit ki nan lañuy dara nan lay fexé ba nit ki nexe dekkal non la comprendre social du dara dul non la wara don waaw legui lan dara lan lay def ba nit ki nexa deukal non la wara don nexa deukal la wara don ndax man ci joxe ben ndaw ci li woné né nexa deukal la Abdourahim Mubarak dafa dekkone ben juif ben yahoud biñu dekké ba ci yag yahoud bi yalla dogal muy mu bëgga toxu di jaay kërëm né ñent témer dinar la ko jaay yu né ñent témer dinar la ko jaay ñu né ko yow sa kër gi mbollem kër yi fi tolok mom ñaar témer dinar lañ ko jaay kon nan lan mo la mëna may sa kër gi privilège bu toll ni ki muy mëna am di ñent témer di doubler ñeeg gi mu na waw sama kër gi xott kër gi jaay li kër yépp yar la ko jaay bu ñaar témer dinar waye dëkk ak Abdoulaye Mubarak yi wi jugge ci mom dem ci yow momit ñaar témer dinar la ko jaay témer kër gi la ko jaay jar nako jar nako muy kon muy dëkk neex dëkkal bi Abdoulaye Mubarak effectivement absolu nit ki muñ ta dund mom dong nit ki faaw mu jaxaso ak domaar bay ki nga yor nak war nga ko wajal ba bu ëllëgé boko joxé askan wi mi jaxasol ñu hagala dekk la ñu ni la wara mel kon lolu war nga fexé ba al adab al ijtimaiyya nga jangal ko dong daar bi yar ko ci tagat ko du sey gene diko jangal théoriquement ndax man nako bañ am waye nak nañ ko ci tagat bam xam ko ak yi ñëk muy ak ñaari wajur nako xam na xam boy juru ban wesna ban poids le pesé ci kanamam wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā waqfid lahumā janaha dhull min dhahab janaha dhull min ar-rahmah wa qul rabbi irhamhumā kama rabbayani saghīrā khola yalla famu tek jamu yalla wetul yalla da ko reuy mu tek ko fa
mu tek famu tek bokale wetal yalla mom la yalla ne mom la mo bin tax ni jam ñep wa abdullah bokale yalla la gëna bañ wala tashruku bi shay'a wa bil walidayni ihsan moy waqa da rabbuka la ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsan fa nga demé nak ba wajur wara nek nek mag rawat na gi taxaw ya ci wara taxaway ya neex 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 jappante ak mom gak yoyu tagat ci nit ki ba mu xam ak wajur ak ku mëna don xamne alal dis ko jay wajur xam xam dis ko jay wajur ab juru dis ko jay wajur lu mëna don lu dara gi reere rek da nga wara sipeku wacce sa bop soufel sa bop sa kan wajur ci xamne ño sey kilifa jaxaso gi wara tam jaxaso ko fofay tambale mu sey wajur jaxaso ko sey mak ak sa mak lan la ak sa rak lan la da seigne touba waxone tariqatul adab rahmatus saghir kal abi wal ummi wa tawkhilul kabir wa ja'alu mislika kanafsika sawa li wajhi qailan ala al-asas sawa dama dama day neena bu beugé dund société bi ñi rek la def day fexé ko mak mu jox ko ciir war mal ko donte ben fan la magi donte it ko xébul ba bo gisé lenn luñu nat ci natway social lu lo xey naté mu don dara amut waye nga xamné sa kilifa la ndax sa mak la ki nga xamné ya ko mag nga yërëmi ko ni ko nday mak bayam di yërëmi lepp lo xamné boko waxé dana ko jariñ boko ci orienté dana ko jariñ bul ko xép dé ko ci orienté jamono bi nek bul ko neubal dara ci lu bax jamono bi nek ñu nak ki ma masal nak mu nak ki nga masal nga defal sa bop ñet ñu do nga am ki nga mak ki la mak ki nga tol ki nga masal mu nak ki nga masal nga def ko ni sa bop lo bëggul ku lako wax bul ko ko wax lo bëggul ku lako def bul ko def nana nak wa kun ma'anna na nga nek and ak nit ñi ka wa kun ma'annas jami'an dahraka kama tuhibbu an yakuna ma'aka neena boy and ak nit ñi na nga and ak nit ñi waxul na nga and ak nit ñi comme ni ñande yow ni nga bëgg ko andé yow ni nga bëgg ko andé yow don't nit ñi andul ko yow yow non nga warané ñu donte nit ñi dañuy bëgg manam dañuy manki respect dañ lay gënal nek waye na nga fexé ba yow ni nga xamné yow boro nat sa bop lan nga bëgg ko andé yow nang ko andé ak nit ñi ab suusine non lañ ko defé dong bi ngay jangalit non nga ko wajalé non nga wara wajalé ba lepp lu jëm ci walu taxaway yoyu mu xam ko xeyna inshallah tan dess def jotaay spécial ci adam ijtimaiyatu amma di yu sagane yu bare ci l'islam indi ci yu ay yu yato mo xam teggini yeglu la teggini nuyo la teggini rombu nit ci mbedd togini jotaay ci mbedd la teggini lek teggini nan teggini set ko febar teggini dem ab dej teggini dem ngent manam yi xet yoyu nga xamne ay teggini la yu wara jangalit ci yep dang ko wara jangal xale bi ba fum dem man da la am solo mohammed lamine dafa waye men bokk dafa wax dem ci suñu dawra be lu xoromo lu am solo neena dafa am ko xamne dañ ko yar waye jangaluñ ko manam yar nañ ko fek ñun di laaj ben laaj ci maman al farq bayna ta'lim wa tarbiya mu don ko leral ki dañ ko yar ci jangaluñ ko ñu wax na ki jangal ci yeruñ ko mu don wax ki jangal ci yeruñ ko nga xamne dafa fek men mag rek mu tok di tim mu yoxuko nako ay yow ni ngay timé sa tim bi dara baxu yani manam mom deug limi wax baxna jangal nañ ko xamal nañ ko waye na yeruñ ko ni wara wax ak bak neena ki dess nak mom nga xam dañ ko yor jangaluñ ko mom neena dafa dem ba yar ba tax neena mu dem fuñu wax cinéma non misal mom la joxone neena daldi summi dalé ci buntu ba kum ag ci yow rek fusini top rangi ben par ben salam alaykum salam neena kum romul ko comment yow lolou dalu ni neena mo xon nañ mako bay neewon na wanda ka bi nga ñak yité moy ak ligay def ni ngay yar nit ki nit na nek yarin wo xamne place bu mu dem xam dafa min dafa jaar dafa war waye nak bul ko yaru boyal ci anam bo xamne deug du xam place bu ne Allah xam wala dang ko tagal yar ko defal ko no xamne lol nak daara def ci ligey yere yo xamne jeug ngey suñu sénégalais bi ni ñu mel ci seen walu jaxaso seen walu dembulante seen walu jappante solidarité bi am seen digënté yërmënt bi am seen digënté muñëlënt bi am seen digënté même muñël bay muñël état sénégal dana def yu bari yo xamné benen état bu ko defoon réma toj bu yaakar na ay réma nga nek ay ignorant dédit dañ leen dafa am lu jéxatal ci ñom benn daara jéxatal ci ñom directement yar leen tagal leen wala indirectement ñu dëkk ak société bi ñu dëkk ak daara nga xamné mi ngi jël ci ñom di ciub subhanallahi wa nasallahu subhanahu wa ta'ala wa nahnu lahu abidun ciub gogou nga xamne yalla ne da ko ciub ñooñu di jexetal ci ñom motax ba société bi ne nem ni mu mel nga xamne nit ki dang koy gañ da ngay dal ci kastalo nit muy ñëkënte ah pardon de jéggel ma nga ne mom mi nga gañ muy ñëkënte yow pardon ak jéggel lool société bo xamne lolu am solo mohammed lamine def na di oustaz wax ci walu jikko yi te jexetal ko ci walu social amna solo wax nañ ci mëna delu ci wat su fekke am nga ci limu wax mom man dama bëgg toujours daara tamit buñ ko bëggee melal sénégalais yëpp di wax yu baaxam kese di day doy war parce que aussi man dama japp ne ñi génné ci daara yi ñoy sénégalais yi te ba léegi problème am na
problème bi mëno wax né ñi génné ci daara ñom dañoo bax ñi génné wul ci daara ñom ba fal négatif ba nek sénégalais ci bopam mo am problème légui té ñi ëpp ci sénégalais daara lañu génné wala daara lañu défar lañuy wax té ñu gis société bi fess del ak négatif lolu jarna taxaw sét luat lutax parce que par exemple bo xolé jikko bi gëna yees tay muy fenn ak mu ngi fepp tay mu ngi fepp légui man problème bi ci walu akhlaq nga am différence bi ci nitu daara ak ki jangé ci école française bi légui problème la en toute sincérité sénégalais ci bopam mon mo am problème légui démarche bi ñi def ci la mo baxul wala lan la mais problème mom amna actuellement est-ce que amul benen daara bu dugg ci peut-être non mais xam nga tay actuellement am influence xam nga imam dam man damay xol sénégal réew mi di xol ñi ñi wax doomi daara boko yaatalé ñepp ñu ngank diiné ji tay diiné ji dafa am problème deeng nga bo xolé salbiyat yu doy waara nga ci yo xamné da nga nan ku xam dara ci alcorane nan la mëna yër comportement bu melni c'est vrai ci exploitation ci nax nit deeng nga ci jaay nit ci dund ci kawam hubbu dunya deeng nga égoïsme xol sa interpersonnel lolu mu ngi ci doomi daara yi de nga ci niveau bi gëna kowé ci niveau bi gëna yaatu donc bu féké buñuy wax jàngal mbir yi il faut ñu dem ba fi mu gëna xoté deug la man tay problème bi ma am deugantan ci walu jikko du nitu daara yi ñoo bax du nitu tubaab bi ñi jàngé ci tubaab bi ñoo mel nenen man ñut ci benn mbuss la leen di def tay parce que tenewante bari wul mais ki nga xamné dafa jàng alcorane ba mokal ko mais dem bitim rew di nax ay nit yak turu rewam yak suñu image te koku ab hafiz la ci alcorane ci lay dundu di nax ay nit ki nga xam dafa yor benen xam xam bo xamne ci alcorane ci lay sukkandiku diko jëfëndiko di tagat nit di jël alalam not ko ay way juroom ñak lepp mu ngi ci daara ji tay donc man fofu la bëgg ñu gën ko xootal gën ko jangal lu am solo al imam lu am solo duñ ne daara ni fa génn ñëpp jak ni fa génn ñëpp bax ay natuway moy am natuway am moy ñi ngi wax tay amna doomi daara yu koy def waye da ngay xol ban nisba mi awiyé lañ am ban pourcentage lañ am ci par rapport ñi génn daara buñu nat mbir des koy nat ci xol manam fukk ñi ni ñu génn ci daara gi fukk yoy génn ci daara gi ñu ne kenn ngi ni ko xamni nangam la mel xam nga tax version bi may waxe c'est rare ñu degg ñu wax côté bi ci dess mo upp lu ñuy waxe manam négatif yi daara la man bu dal bu lool rek taxone juk nga xamne moy yaq yi am ci daara man prena pour ba ci daara yi ñor yu bare dem ko ci wax day tollok nak leg nak bo dara de sun nak lumay fo tollu leg nak mbir xew ñu jël ay débat def ci nangam bu askan wi dañuy mujj yakane dara baxle wu dara baxna nak ñu woné nak baxi dara lool deug la tam deug la ñu woné nak né baxi dara ñi may wax tekkel wu né ñu genn ci dara ñepp jak waxuma lool waxuma ñu genn ci dara ñepp jak société bi joxon li nga wax né mo représente dara lu wër lu am la waye seen nga bo démé europe ñu ngi wax na tay amna ño xamne ñu fay nek di nax nit ñi ay afrad lañ fa ay ben lañ fa da nga jël centaine de personnes yo xamne ñay xeyri liggey jambaré tabax sénégal tay fini liggey fi liggey reere ño xamne daara leen forme ñu dem fofu liggey fa c'est vrai légui nak amna afrad yo xamne nak loolu lañuy mel munharifun lañ dañuy seul dañuy fedd di geew niñ koy waxe nan nit nga xamne bëpp système bo dem rek da nga fekk lool système bi ñu réussir système bi yang ko natta ci limu génné waye duñ ko nat ci ben yoy nga xamne genn nañ ci mel nangam dang ko deg leg ko xamne manam ben way bu siw ci nangam ñu wax mu ne pourtant dara la jaar mais li ñu wara évaluer moy jaar na dara lan la dara def ci mom est ce dara paré na ci mom parce que lolu problème la bari na ci ño xamne dañuy jaar ci dara ba lay dara nopp ci ñom bo len tarilo alcorane ñu jang ay alcorane ci nangam nga mais dara paré wu ci ñom rato su dara internet yi ñu upp dara du paré ci ñom suñu tari ñuko jël yobbu bo amé ben at ñaar at pour nga fekkat fa la nga fa defon problème la do alcorane di ëppul valeur ci la nga fa def pour nga fekkat fa problème la kon ko jaar na dara mais dara préguul ci mom par rapport niñ dan défer mag ni niñ dan tagat nit ki bu dara noppé ci mom lepp système bi da koy man lolu mom bokkuñ waye natuway li nga wax ni deug la jikko yu toy war jikko yu baxul melokan yu bare nga ci secteuro dara mais nak buñu ko natté par rapport li dara génné
daara genn li daara genn dafa upp solo genn lol par rapport ak lol waxuma man mom djulluma dama leral ni djulluma setal daara yalla rek mom mat dagal rek mom mat doom adamay li nga wax ci secteur mo xam kilifa diine yi la mo xam ci lu côté bu mu don bu don tay dañu tok rek nen nañ chambar négatif daara kon soxal sa dit inshallah lol defena man li daara dama amel lamin tramé wax day dugg rek ci benen dimension bi ñu don wax moy dimension yar bi dama wax toujours né Sénégal tuba bi ñew nañ fay dem bi ñew ñaari enseignement ño fi amone bu français ak bu arab mais éducation mom ben moy bu islamique c'est-à-dire sénégalais ki doon jang arab ki doon jang tuba bi ci l'islam lañ leen doon yar motax ño doon nuro djik c'est-à-dire lima ko daan féré dama xane bu ñëk élève bi lepp lo xamné bu ko ab talibé di def su séné serigne dara am daw su ko élève massane de bu séné maître am daw parce que bobu serigne dara bi ak maître bi ño bokk ni ay donc est-ce que du problème fofu la nek problème dama def ni dafa am ben dénominateur keum moy yaru diiné buñ dan yar sénégalais dikoy yar ñi jang tuwab dikoy yar ñi jang alam té amut lool la japp ni moy problème bi su ko déxé nak ñi jang tuwab yaqku ñi jang arab yaqku wala lo am la man xam nga mang ci yar mom moy li nga xam bu ma xasse mang ci nit ak jagam dootu meuna nek motax nak il faut ñu bayiko xel oustaz faaw ñu insti ci yar dama koy wax fo ngeen def ci ay séminaire bien sûr ñu ngeen fo ngi def ci deere ji mom kenn mënu ko fetti mo fepp kenn mënu ko fetti fepp dama wax ni yoré dara gëna jafé ci li ñi dool diiri bien sûr yoré dara mo gëna jafé ci li yépp mo ruñ ko lélé am sama bay na bu xër yaram tang mu ne dañu fi dara mu lu wax donc diri ji kat da ngay refeti fo mo tamut djumbi donc il faut ñu ngi def ñu set nan lañuy régler problème yar c'est un problème xam nga wax nga lu am solo imam moy ne ñom ñaar ñepp yar bi yaru diine lan doon xam serigne touba da ko waxon dañe won bi nga xamé ne touba bi bëggon nañ ko defal ben école français ci ñaarem sakkon ci ngewotam pour ñu mën ci jang dafa diisu won ak ay mak amna mak mum diisol mu d'accord man sans condition amna mo diisol d'accord sans condition am mak mum diisol nak mo xamne dana ko dal nañ ñuy jangal ñu yarol suñu bop nañ duggal seeni araf ñu duggal suñu jikko wa ok nga lolu wax duggal seeni solution duggal seeni jikko nañ ñuy jangal ñu yarol suñu bop ban li nga wax legi moy li dañ am tib bu ñeuk ba ci xet nit ñi yar ñu waran am resto bi dañ jox nit ñi jarso ndan jox mbedd mi dan ko jox sa kilifa dan ko jox sa moromu bay yoy dafa mal lolou ñun ñep ko bokk lolou motax après l'indépendance lañ jël éducation bi def ko éducation française ça dit toi bi nek nañ fa jëlé mënu ñoo yar ñun ñoo do yar bi fi toi bi jëgé nak ñu jël yar toi bi légui tim bobu nak fofu la soppi ko waaw légui imam xam nga man wax deug yalla li oustaz wax kenn du ko wéddi dar mom limu def ci lu bax ci rew mi lolou du débat parce que lolou mom mu ngi melni jant bi mais li nga xamne tay mo fi nek ñu gis ko rew mi demul am ay problème ci walu jikko te ñi ëpp ci rew mi genné ci dara kon lolou warna tax wa dara xolaat sen bop dama mo sëk jang nak ñaari mbir yo xamne daf ma tital benn bi benn ancien premier ministre bu Angleterre la won Angleterre ñu koy wax Mr Gladstone mo waxone ne fek téré bi mu ngi ci loxo julit ni Europe du mëna dominer julit ni pour ñu mëna not julit ni nañu fexé ba éliminer ñett mbir Al-Qur'an Arafa taxawayu Arafa ak julli juma bimu waxe lolou am ku jël kamil bi xoti ko munu ko namuma ci li lima ci namu moy ci sen deni xam nga legi ñett yi ni bu fekke role bimu don jouetu ko dañuy nelaw moy alcorane su fekke dañ koy jang ban djublu way lañ ci am parce que tuba bi xam nañ ne téré la bo xam ne téré bañ la téré changement la téré civilisation la bu fekke ne côté bobu doxé wuñu non julli juma mu nek ben khutba bi amul ben contenu nit ñi dañuy dajé ñew yelangi dal di demat arafa buñu démé duñu régler ben problème julli amul ben contenu donc tay defna seigne daré sen séminaire yi ñi def démarche ban lañu wara jël ci jangam alcorane benen bi cheikh mohammedul ghazali dafa wax né julli di tay nit ñi jangé alcorane neexu la wax mais ay cassette yu ñuy enregistrer la motax titelul israël
titelul nonu l'islam yi ba dañ koy tek ci sen radio legui démarche bi oustaz il faut ñu xolaat ko njangin ni civilisation la projet de société la dafa wara ñew pour soppi adina dundu ko dal dundu ko système système moy legui alcorane nañ nan lañ def ba diko dundu bañu yam rek ci jang nan lañ yere ba diko dundu xam nga bu fekke ne tay nga balma ci terme bi mais ñun ñop ci dara lañ genné non amul balma yow ñu bokk ci dara ji lañ genné mais ci walu ñor ci walu yew tay serigne dara ñu ci bëré bëré yow xam nga len côté bobu dess na dafa dess bu yaatu sax nit nak nan lay jangé alcorane ba paré do yew té alcorane di yété julit mo wara nek nit ki gëna xam gëna cultiver gëna yaatu gis gis gëna yaatu gis xoot gis gis waye yow buñ waxé ñu nek ki ak la budde la ab serigne dara dong la mais lolu dañ ko wara corriger deug la méthode yoy yeb dañ ko wara xolaat lolu am na solo alayhi d'accord d'accord nañ ci mom bu baax baax ci lim wax lima waxon sank rek sikki xam nga da ci bax xalé yi meun nañu afficher numéro yi bayina sikki doto mo sikki bax na ci ndax ñu man ko meun ngeen afficher numéro téléphone yi bu defé lu jëm ci walu mbokk yi top ñu sambi ko ci am yene dugg ci mu dugg ci ñu jox sank ma ngi fatali ñu jox wa Mr Gladyson wala non non li mu jox légui ci bi ngeen balma waye mané doto mo sikki ñak yewu ba ñak yewu seen daara yi yenn serigne légui ñaari anama am dam seigne dara yo xamne li ma jëk leral mom moy limay wax moy lan moy yew d'abord il faut ñu définir yew moy lan ndax yew moy jang tubab xam li radio yi wax xam li télé yi wax branché wu ci aduna bi jamono xam aduna xam dal moy yew waaw ndax lolu fini ndax lolu moy yew amna ñu xamne fini dañu gis ne sen liñ tudde ñak yow nof lay buri la ci ñom señ dam yakar na mu yow muy mom mi di wax dana tok leleg ba ci yag mu recc lu mu don yewo ndax gis yu bari yu wara mëna fek nakari ko lu ci mëno fexé ba ci mëno fexé deug la deug la deug la da nga leleg nga da nga évaluer mbir sa ñakona ko xam sax day mel lay gëreul xam ni ah lolu do responsable lolu do la lolu ma jul wax moy señ nga xam nga mbir muy dox nga xamne li muy doxé li du ni nga xamne du ni ni la wara démé ci mënu ci intégrer ci ben côté ben wét bismillah dégg na li ko bismillah li nga wax dëgg la ñun ñëpp koy dund waye nak doof la bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh imam khoudjawa ci cheikh sey mo khoudjawa bismillah alaaji mo bismillah xam nga ñu sant yalla bu baax ni bax jëtay di en di ñaan borom subhanahu wa ta'ala yal na ko bok ci jëlay de gëre amin amin tam mo def ngeen tam deg ak top ci li fi jëlay amin ñi la tax def amin ñi la bayyi ñi man ko bayyi ñi amul ci bu amul rek damay ñëw de lu top tam ñi ngey xamna bax bu bu bax la ñi tam sax la ñi tam la ay ci def li may wax rek nek ma ni ñu Sénégal dañu ben mbir bu mo le dañu xam ni daana ka def ni ñu jam li ñu jax tapé nit daara yi amul problème non la jax nitu politiciens syndicalistes ak manam dafa am ben jang tane di dal Sénégal dal du ak fu situation bu mu ñew tek ko lolu bu lan bokk na ko waxane bi mo amna problème sobi amna problème day tak kaddu gi day tak tuti déplacer tuti ba kaddu gi day tak waaw bo man déplacer ah waaw waxal da xalu da ci digal problème mo fadi c'est là day jang day def te ci rafet ak chayou vert mo def ko pour appliquer le problème lerul li nga wax deguñ ko de mi ngi dag li nga wax deguñ ci dara
ñi ngi jéggul baaxa baaxa baax parce que déggul li nga wax té xamna yaangi ci def xaaliss té déggul li nga dafa cadeau gi day dag ñi jéggul ma xuja mo jéssa nak suñu partenaire la émission buñ def mu dugg wax deyal da ci son trop té itam xalaat ju rafet la yor waye tay mom cadeau gi mënu yalla bismillah oustad kon mën nga kon ci li wax kon lu di yawuté bi nga né yawuté bi mané kon fini bu ba natuway bobu amna ñoo xamne fini lañ nekk mom ñi nga ci xewal ci deug la lool mom lool nak xam ci ñu bari bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah sejel ñuy ñuy tet ñi lay fay yow la kan man la ko allah serigne tak yow la serigne takku geej serigne takku geej serigne takku geej bismillah serigne takku wala bi leen di sant bu baakha baakha ba yalla na yalla nangou señ bi seen émission bi amna solo waye li ngeen indi wax ci jikko dama lay dal bamu yew ko te dafa yaa tax do ma ala bu safa gi bu fenn la est ce que li du ci ñun man na ma ah parce que ki tam mi koy def waaw ñu yor son bi suñu mëne jappalé su féké ci ñom la parce que niñu tam ñi ngi def effort pour dugg mais suñu sen cadre kenn duko dégg ñu yor son bi arrêté na coupé na waaw c'est dommage parce que mo tam defena ñu doon wax lu am solo waaw arrêté la fi amna ko bo wal lu ci dégg mom moy nak man ci man personnellement li nga xamni mom la gëm moy ab seigne dal dafa wara wacc ci wal yépp man la gëm sama ngëm ngëm mooy du ci agne faaw dama nan seigne dal yi faaw ngeen jëm ko bismillah akum allo wa bismillah bismillah waaw mané te dig ci allah ci bëgg bu wax né waaw bu né defal ma né ben xalé bu yalla xéss sal ba wéx no rombu lu dogé fecc ba né wal ci kan la ci mo deug koñ bi ñu yok volume bi ñun deguñ li ñu wax de yok leen volume bi allo wala mom mu yëkëti kaddom allo ba bismillah wa bané dama ma sa dég Alhaji Moustapha ah waaw bismillah bu fat da ngay toxna waaw na xal bi romb la xéssal ba wéx sal waaw ñew dugg ci fecc ci bané say fi ka la way ñu rek dëkk fi rek ci koñ waaw né nga tay tak né juro doomi tam non rek waye nit ñi lu bari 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 ci li mami daal té maam wax deug yalla ko daal def yaaka na di ko gis ndax ban dina adina bi gis xamni ñi tay ku ma am alquran mo xamni bo leen jox nek president de la republique ñu duñ ko fa lek té loolu moy té yar ba allo wa bismillah ñu ngi waaw bismillah ci yar ba ak ci kilifteur bu jëk bo am tax ko saaron dañu ba séti sax do bi lu ndax toy maam di dañuy xam ci ci lo xamni li wu adina yag yag du soppé ko xam ci doxine wala lo xamni lu adina yag yag du soppé ko xam ci melo wala lo xamni adina yag yag du soppé ko té lolu ba légui mi nga am ci dëkk bi amna nit ñoo xamni ñi ngi nekk allo da ñu lay dégg ma lay dégg buñu doon dund manam jinni at seen téméri xal xalaatu lek alal jambur wala ñu fenni est ce ba légg amna ci dëkk dëgg la waye nak amna ñoo xamni ñi dé woor na mu woor yalla ko gëmu ñu né manam bu ëllëgé dé dañu dékk manam ci xéer dëgg la dëgg la dëgg la waaw ndax li ñu dudd moy dañoo dékk ci dëkk bi luñu la wax wor la luñu la amel lek ko dëgg la jigen ci ñu gis té dagalu leen buñ ca mëna jot deug la wa lool nak bu ko am rew di dundé señ bi ah dañ da war man lool bu ko am rew di dundé dañ da war nit ki di tax ay nit ki ko jabar di ci dundé ay doom di ci yor kër di ci tabax kër doom ci do fofu yaro fofu maggi fofu wa koku bu maggi señ bi nan la mëna mel ah dañ da war de hein dañ da war de di wut alal jo xamné
c'est dommage lim mu jox de leer sa lim wax wax ci leer la wax mo def liko nak liñu nak rek ko nak rek waay te lol tam ñepp ko bok ma li ci malheur malheur bi moy du ben kurel ci rew mi ñu am problème bi kurel bo danaka jikko yi dafa yaatu ci dëkk bi lol lol moy li oustaz mohammed lamine dodo oustaz alhaj lay dom ba nga jallama ci walu kom parce que émission bi ñu wa jeex té dara ja amna rôle bu mu jouer ci walu kom lol légui barak la fi lol dinañ sawar lol bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah ñu jeex ci ndom waaw ñu ngi ziaré bu baax ya na ya ziar yow la kan man la fallu fall ci gañ jor señ fallu bismillah bismillah ziaré bu baax di fa yalla yalla nangu yalla yalla nangu allahumma amin ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yalla deugereel leen amin amin ñu bok wa gay waxtan ni la doon deglu oustaz lim doon wax sank ci la bëggoon wax bismillah bismillah moy mu ne leg leg ma ñaar yow sax gënaloon la yew lool la bëggoon wax mané des fois dang koy gis ci télé bi fi gis nga gis nit wax lo xamantene bi manam ni mi dëng dang ci bëgg tontu waye yaakon ko deg sax dalay gën deug la lolu ñuy wax ci manam ki nga li Mamadou Lamine Drame wax ci manam ki nga xamne ni neena da ci dara la gëna ba pare nga gis mu doxé no xamne dafa tirimal deru rew mi wala yaq deru dara waaw damay faral di wax ne manam koku comme liko oustaz waxé boy xol dara paré wut ci mom li da doon def ci momit lekut ci mom moko waral ndax mi ngi fele ki ne julit la tuddu julit wala ki nga xamne ni manam dafa topon aduna aduna raw ko mu la di bëgg wëlbeutiku nak laqato dara wala mu laqato jangum alquran ndax jang mi legi man nga ko jang ci internet bi wala leneen xam ci ay yi la yittel rek yi nga soxla jariño rek ku mel nonu nak buñ legi ñu jël mi ngi melne l'islam ak ñooñu l'islam xam nga nekk ci l'islam ak dundu l'islam du ben ki nga xamanteni bi nak manam jang na alquran ni rek ci téré bi ni rek tax leen lu ko taxajuk lu bokku ta alquran ak djok jëfé ko dafa bokku ta ki nga xamanteni bi manam mo ak julli sa dafa jang alquran alquran ko deug la tax ki seigne cheikh fallu deug mu ne manam abrabu yeremi sol ba japp rab bi du ay waye yu yam ko ben lek modi limu bëgg wax moy ki nga xamantene bi manam dañ ko yiñ biñ wala yiñ ko ndonga dara ta boku te nekul am ndonga dara toujours moy ñi tilimal dara wala ñi tilimal deru l'islam waye nga xamantene mom am na ngor ku ko am do ko jaay comme niñ ko waxe manam dañ ne nit defé na dafa jaay ngorom wala na dede dafa fekk amutoon ngor xek waaye ku génn ci daara man dama jàpp ne doo ko seen mukk ci yenn melokaan yi nga dégg nii wala yi nga xam yoo xamante ne bi yu baaxul d' accord Seigne Fallou d' accord Seigne Fallou loolu la bëggoon loolu am na solo loolu am na solo xanaa di wax rek ne loolu dàquwante wu la li Mohamed Lamine Drame wax parce que tam mbir mi du ñimatu ñi daara parewul ci ñoom dong sikk deug la amna ñu daara parawul ci ñoom waye amna ño xamne ba legi ñu ci daara li daara defal ni yépp defal na ko bari ñu sik donc problème bi gëna xoot ni ngeen ko yaakaare il faut ñu nangu ne li man li nga wax la d'accord moy pourcentage bi nisbu bi dañ nan dañ xol ñi sik ak ñi bax wa lool d'accord nañ waye deug sik gi yamul ci ñi jangul daara dem bismillah wa lu man d'accord na ci pourcentage mom d'accord bismillah wa kon mën nga ko alaykum alaykum assalam wa rahmatullah assalam alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh bismillah ah imam dam ni ngi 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 lay fay ngi lay fay yow la kan ben dongo dar la bu ñu bashir bakke buy wote ñu wax bashir bakke wa wote wu ci rew mi ne bitim rew lay wone ah d'accord bismillah ñu leen nuyu di leen ziaru bu baax a baax yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla nangu di ziaré di suñu alaaj moom bi mbokkum daara moom incha allah mi ngi lay dégg waaw
di rafetlu jottaay bu baakha baax di tewlu yit manam debi bu fi ñu tollu diko bayyi xel bu baakha baax baax diko rafetlu yit bu baakha baax baax ni ñeekandextu ya mu melne ke manam li señ Allah jox tom yi nga xam mom la waxe dafa nek lo xamne lu jaatu ci jamono ji tayit da fay mëna tassine wo xamne ni wu bare bare la ñu baxal li nga xamne ki nga xamne mo tok di waxit manam buñ ko sañon wax expertu dar la ndax ci dar la juddo te ci la dund ba fi ni ci lay nek ni mi waxit manam lu mi dund lu mu xam la tayit ni nga waxe won legi ne dongo dar yi wurtu nek ko xamne ni ku innovale nek way wara nek ko xamne ni ku xam jamono ko xam aduna xeyna lolu xam nako bu baaxa baaxa ba kon mu melne ko yit li imam drame wax legi ci bim koy ki yit xeyna lolu yit ni rafet lo jotaay ndax jotaay non la wara dede ndax nit ku nek faaw nga xam tay erreur pour nga meuna xam tanget ni comme mu melne ko amna ay dongay daara yo xamne ni ci biti def len way amna ci ño xamne ni ni ci biti dañ wara nek toujours ci lañu nek deug la dañ wara nek toujours ci lañu wara nek legi nak ci jamono tollu ñun ci suñu jàngal dañoo gis ne nit ñi dañ leen a war a wax pousser leen ci lu baax loo xam ne li ñu nekk ñu gën cee mën a appuyé gën cee teg seen tànk ngir mën a dem bu baax a baax baax mel na que ñi nekk ci it maanaam loolu problème jukk la du waaye du problème daar ndax bu njëkk dongoy daar yi am na ci yeneen yoo xam ne nii ci lañ nekkoon bu njëkk mooy dañ daan làqatu ci seen ruqu rek dañoo dem a dem léegi ruqu yi ñu nekkoon dañ leen sax fekk ci di leen offensé offense yoo xam ne ni yu munta ñàkkal mel na dañ leen a bëgg a bàyyiloo li ñu nekkoon daga nag mën na ne ja ñu mel na soldat yu mel na signalé ji mi toog warat na leen encourage tey warat na leen a jàppale bu baax a baax a baax ci côté yépp nag donte ñoom it xam nañ leen bu baax a baax a baax xam nañ suñu juddoo xam nañ suñu yaroo xam nañ seenu doxin bu baax a baax a baax kon daal maanaam li ñu bëgg a wax daal mu te mu gàtt mën nañ ne ab daara lokk moot daara lokk daara lokk d' accord daara lokk waaw ñun daara sàq mi lañ ko woo waaw ñun daara bi muy sàq mi moo tax ñu woo ko waaw bismillah bismillah moom moo toog dëgg la waaw tey li muy waxit li muy dund la tey mën na maa seede ci yàlla li muy wax lu mu gëm la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la sëñ naka seede ci yàlla li dëgg la dëgg la nañ ko dëgg la ñu ngi ci am mbégte di ci am kontante dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la tey dongay daar yi nekk ci bitim réew fii ñu nekk ñoom ñëpp ñu ngi suivre débat bu baax a baax ànd ko yàlla ci xol bu sedd bu baax a baax macha allah macha allah macha allah ñu ngi ñaan suñu borom mu bokk ci jotaay yi nga xam ne yu mu gërëm loola amin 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 waaw ak yeneen jotaay yi nga xam ne di fi am yëpp ñu ngi koy seefur jërëjëf jëf jërëjëf jëf waaleena waaleykum salaam waaleykum ngeen dal ñaax ba jërëjëf jërëjëf defe naa sëñ bi moom jër naa xamante ngeen jërëjëf sëñ Bachir Mbacke jërëjëf nga xamante ngeen bu baax soññi nañu lool dugub bi am na solo waaw soññi na leen bu baax soññi nañu li mu xam ci yow tam xam nañ ko ci yow wax dëgg yàlla dëgg la waaw bismillah kon dégg nga wàllu koom daal jàpp naa ne daara yi moom li ñu gis yoroon baax baax xëy na loolu yàlla mën naa dogal ñu wutal ko jotaay waaw ba tey ñu baal dañ ci tël sa bismillah bismillah asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu fasnaam waaw siyaare bu baax ay yàlla na yàlla yow la kan Fallu Gosso Touba sëñ Fallu bismillah bismillah di nuyu bu baax ñu ngi lay fay toog ci plateau bi ñu ngi leen di fay rawatina suñu mbokk suñu xarit bu wuti Alhaji Ndiaye seen nii di ak suñu mbokk meel ma wuti Alhaji mu doon daraami ñoo ngi sa ñëpp jërëjëf Mbacke dafa lu jotaay bi la doon li ngeen ci wax am nañ leen lu jot ñëpp yéen a ngee jullu ji bu baax a baax ci seen mbir diine te yéen a ngi beetee thème boo xam ne moo ëpp lu important ci mbor bi dëgg la te mooy atter bi wax ndax mooy yéen nga xam ne suñu jàggee suñu xëy na lépp bu baax waaye suñu jagul daa njëkk dëgg la dëgg la kon tem la boo xam ne saab bi wuree su fekkoon moo ko ci di ko tey def ñu tolloo ci anam yu wute lii fi wax am na solo li ma ci fi ma ci insisté man mooy rek daara ñu ci génne donde nañu wanel dëgg dëgg jegewuñ ca àgg ci ay melukaan yu baax bi allo daa ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dégg si waaw sëñ
xam nañ ne def na lu bari. Waaye nag buñ ko comparé nag ca dëgg-dëgg ak ñi génne ci yeneen daara ak yeneen di yàllukaay day gis na faarek bi rëy na lool lool gudd na lool. Dëgg la dëgg la loolu tam dëgg. Am na nag ci buñ waxantee dëgg dañoo kiif bi rëy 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 nga xam ne moo jaaxal Sénégal Sénégal yi yooyu wax di yàlla mi ngi jógee ci ëpp mi ngi jógee ñeneen yaroo ci yeneen système njàng ak yeneen yarin ak yeneen jàng yeneen daara. Kon li nga xam ne moom la daara produit ak donte xeeb nañ ko bëgg nañu yokk gën a baax waaye nag moo tane. Dëgg la dëgg la moo tane foofu wala loolu tam loolu tam dëgg la loolu tam dëgg la loolu tam dëgg la leer nañ la ba mel ni jant bi. Loolu tam dëgg la loolu tam dëgg la waaye fi mu ne nag lépp baax na. Maa ngi fedd loolu Alhaj Ndiaye wax lu may faral di wax. Boo xoolee réew carte géographique bu Sénégal boo ko xoolee boo sànq woon dëkk yi daara sànq ab àll dana yaatu. Dëgg la dëgg la dëkk yi daara sànq boo ko sànq woon ab àll dana yaatu. Dëgg la ba fii ñu toog sànq dëkk moom doomi daara lañ ko xam. Maanaam am na loo xam ne koo doon xaar ku génnewul ci daara. Dëgg la dëgg la dëgg la. Ci Sénégal ñaari secteur économique yi gën a rëy mooy mbay ak jënd ak jaay. bisimilah muy commerce. aleykum salaam wa rahmatulah. yaa ngi ziar. yàlla yàlla ngi ziar yow la kan. Talla Diaw lañ koy wax Touba. Talla Diaw. waaw. bisimilah Talla bisimilah. yàlla baax yow ñaanal Cheikh. ah bisimilah. alhamdulilah. bisimilah. yow ngi ziar bokk foofu réseau bi leerul ah. waaw dama doon dugg ci waxtaan yi. bisimilah yow nañu déglu. waaw comme. bul déglu tele bul déglu tele bi déglu téléphone bi rek. bul déglu tele bi boo dégluwee tele bi. doomu daara. waaw. loolu laa bëggoon a am. bisimilah bisimilah bisimilah. allo. waaw ñu ngi lay déglu moom tele bi lay déglu. tele bi. da ngay wàññi tele bi déglu téléphone bi rek. foofu lay mujj. di jëm ci wàllu économie bi bu ñu xoolee ñu sant baax Serigne Talla Diaw moom Touba moom it di jégalu ci dog dog bi wàllu économie bi ñaari secteur yooyu yu ci gën a rëy mbay ak commerce. ñaar yooyu ñu ci gën a rëy ñaar yooyu nekk daara joué na ci loo xam ne képp lu waay gàtt ab gis ak xam moom war nga ci xam lu bëri. mbay mi moom waxi noppi mbay mi moom waxi noppi wax dëgg yàlla liggéey nañ ci sànq ay dëkk. sànq ay dëkk. deuxième ville Sénégal. doomi daara ko sànq. muy Touba. dëkk yi nga dem yoo xam ne daara ko sànq kenn xamul nu mu toll. àll yi ñu gor kenn xamul nu mu toll wet googu kon environnement Sénégal li koy jagal dëgg-dëgg li koy dundal maanaam li ñuy wax dundal suuf si dëgg-dëgg. daara joué na ci rôle yu rëy rëy rëy. meññ ne ci am di delluwaat ci doomi réew mi ak fu mën di nekk. bu ñëwee ci wàllu commerce bi it. daara ni ñuy formé nit formation bi ñu defal nii day tax ba bu génnee ci daara ji ñu tàggat nañ ko yar nañ ko ci defar nañ ay jikkoom bu génnee ak ginnaaw bi mu amee diplôme bi gën ci diplôme yi diplôme bi gën ci diplôme yi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma bu may jaxle bi ayatun ila zalimin muy mokkal alquran karim mooy diplôme bi gën ci diplôme yi bu ci noppee ñu doog ko jox mu yor ñaari mbuusu tàngal ak mbuusu socc di wëndeelu ñëpp di maanaam fekk dan yelwaan maanaam yëgul ne li muy def. kër yi mu daan dugg naan saxal leen ma dama daan dugg naan jënd leen moo gën a. yëkkatiku moo gën a woyof. waaw ñu di ko xeeb ba mu nekk ak kees mu yanu ko ba mu nekk bokk ci ab saag wala bi ba mu jàgg mu nekk table teg ko ci place ba jàgg mu nekk cantine ba jàgg mu nekk boutique ba nekk magasin. dëgg la ngir nga xam daara li mu def ci wet googu dugal ci marché yi marché yu Sénégal. marché bu ñu jege ngi nii muy marché sàmm dugg fa rek yor xool képp koo gis mu yor ab jukki moo xam jukki alquran moo xam xasida wala kurus daara ko tàggal. ca booy xool ay nettoyé day am. dëgg la nettoyé ci yooyu la ñuy demee ba mu jàgg ñu saytu ko mu nekk ay magasin yu mag
dem ba nek ak entreprise domi daara yi fi entreprise senegal economie senegal port bi tay bu fi domi daara tay won sen loxo port manam trésor trésor am problème parce que port limi servir ci trésor du senegal kenn xamou num tam bu domi daara tay won sen loxo musulma masna ko wax ben jotaay melni bokk na ma faaw nak lo tax nak jang tubab gi bax parce que bu ngeen buñ jang tubab buñ agge ci mu nek lolu faaw ngeen wut secrétaire bu len ko gérer man ko secrétaire du ciagne faaw rek dañ ko wara wut ki ko don gérer bam tol non man ko kon liko gérer ndax la gëna reuy ci lu mu yor muy milliard yam denc ci banque ba wala million yam denc ci banque ba ba légui alpha ni ben signaler signé ni tew wut ci lain waye nak amana amna jarbaad wala domi nijaay wala rak wala domi badjane jox na jangal ngeen ko jang nañ ko ci tubab ba nopi nar ko baña jox métier ñu ko kay joxul métier di ngeen di employer seen dom ko kon neko même buñ démé ba fini domi daara yi bu démé ba ag ci wara génn dem Chine dem Dubai dem ba Hong Kong dem Amérique fuñ mëna dem dañ lañ yitté wo ci seen business bañi wuti dañ ko am waccé ay conteneur yu dëgg ci manam bu doon liñu gëm muy commerce des koy jang jangul fenn do gis né fenn fi lañ théorie fi lañ ko jangé jang nañ ko may jang ah jangul ko ci théorie man jang dañ ko pratiquer buñ dugon tout ci app commerce ci app magasin domi daara yu fi ñew di tout li maîtriser jang ci façon da jax da jaxal gaay ñu ñep xam nañ lool mom ñep xam nañ da am solo sama ta mo jara mohammed lami waaw légui nga tax bo wa sante yalla bu baakha baax di gëreum oustaz li serigne bi wax né mom daara loglo man gëm nako motax ñu ñëmé aborder genn thème yi ak mom parce que bu doon yeneen serigne daara yi duma ko def mais yo xamna né peut-être di nga mëna défendre yenn ki alhamdullilah rabbil alamin di wax rek né imam serigne daara yi ñom ño wara diriger adina bi alcorane bi mu ñëwé sahaba yi mu waccion ño diriger won adina fek yeguguñu fofu rek desna sedna li dafa wax né téré yalla bi li wessu yépp mu ngi ci biir li ñëw yépp mu ngi ci biir tay seen digeenti li ci xew yeb mo koy atté ñetti dimension yoyu faaw serigne daara yi doxé non dañu wara xam dembu wara am gis bu kowé bu xoot bu sori ci li ñew té ñu fexé dox ba nga xamné ëlëk suñu dund yeb alquran mo ñi atté bu boba problème dina am shukran lako oustaz bo amé loy jéxalé kaddu jëf li ñi jéxalé mom kaddu sant la rek di laral ne mom am nañ bëtt lool wax dañu yalla ci jotaay bi donte dess nañ lu bari dañu warona liñu war dañu inshallah inshallah yow mom lu jotaay di am ci ben suñu programme ak yow sa ni imam wax lu am solo la gis bobu la am man gisuma ne daara dafa war teyel xom ci len lo xamne mi ngi dox ci aduna bi ñu ne daara daf ci wara duggal loxom manam bokku ci budé lo xamne dafa jak mu jagal ko mu and ci budé lo xamne nak jegul mu sop image bi manes yo ben misal politique bi nga xamne tay manam tay fex nañ ba seigne daara ye kilifa dine ñepp ñu len politique bokku len ci lu wara dindi senegal lu wara dindi senegal ñun domi daara yépp ñun ñepp dañu tok cheikh lu politique bo joggé outi politique ñu def ben photographie talal ne la ah fen la war la fecc ko leele nangam la nga ne man ko duma dugg dal di reculer non da nga wara foncer image bobu ñuko photographie bobu ñuko joxe nga changer ko image bi soppi ko dañu gëm ne fen la dindil fen politique ba nopi do fen la duggal do war politique do fecc ko leere bolam yi yak politique duggal ci politique di ko motax ma gis ne fi ñi ngi seran li señ bi wax lu am solo la moy yilif tay yor tay ak suba ak dembu loolu lu mata bayyi xel la señ daari nak donte nak ñi ci yor xalaat yoy ñu neew la lolu d'accord na ci baaxa baax ñi ci yor xalaat yoy ñu neew la ñi ci yor xalaat am jumtukaay yew yu neew la waye nañu gëm ne jamono lepp lu indi lu jak lu baax dañ ko wara jël li bon dal mom moy lu baaxul ci mom sa da naka wax bu baaxa baax dana wax ne xam jamono nuru jamono gën manam fexé ba jamono li nga xamne mom mo ci baax mo ci jak andal ak mom li ci jëgul nak nga bayyi li ñi jaxale mom moy soñu suñu mbokk serigne daara yépp di xamne li oustaz doon wax légui serigne mohammed lamine dramé doomi daara la jo xamne bëgg ñu yëngal ñu ngir ñu wax yenn yi mom moy deug li nga xamne motax li ci dess mom moy li ñu xol ci ay sik nañu corriger suñu mbokk baax nañu xol li ñu manki yi ñu wara défarat yi ñu wara jégalat ñu diko xol daara dembu limu apporter ñu diko xol lañ ci ñu mëna mengilé do tayé suñu dam ci loolu la jaxale ben seconde ben minute muy né daara dembu kim dan tagat mbolam liko wër moko dan defal bëpp dan forga tax ñew yatt ñax ñew dag ay lat dag ay xër samp ko defar lepp liko wër sakel yag ñi yag lepp
moko def bopam ki dara dimbu dan formé bu noppé man na sanc ab deuk ñun na suñu dara yi nak war pose ñu problème suñu internat yi ñi formé ba noppé lu ñuy man problème la lool lool dañ ci wara xalat dañ ci wara xalat formation mu ndewes du ronu ak garab xamé né lé aw jël la lé ab xer la lé ab gaayat la lé ab nad la lool formation la formation bu reele bu reele ben ama ben dag nga xamé len bo don wuti lat do dag ab xer do dag len man ay lat nga indi boy dag ay xer do dag ab gaayat ay li indi boy dag aw jinn ay jinn kess nga indi la defon lool nak environnement bu len wër ginaaw ñom maîtriser wër nañ ko sun environnement bi ñu wër nak technologie bi ak lenen lañ doomi dara daf ko wara xam jere jeuf ñeneen lañ ko xam lool am na solo alhaji fadal njay alhaji njay cheikh nidi wax deug yalla ñi ngi contane ci tok ak yow di wax rek ne liñ leen waxulon ci information bi ñi tambali moy xamal leen ne mom karate ka la ndax 4ème dan la donc kon yow na defenaay bok lolu ñu bayiko xel gaay yam imam ye ak oustaz yi ak serigne dara ñu bayi xel ne mom 4ème dan la mbokk yeen ñu do top émission bi ci talif ci anglais ni mi def wa de wa yeen ñu top émission bi inshallah seen jotaay bi yalla bu mu neen yalla nako yalla jappé muy jotaay jamm yalla ci seen tour la koy sa gërëmé diko sant diko ñaana yalla yalla gën ko jappalé ci ligéy bobu gën ko jappalé surtout ci projet yi mom ci dara comme ni wax né dara log la man ak dara saxami la gën ko dara log la yalla jappalé ko ci projet bobu inshallah di wax na ko fi kërëm la inshallah té julli yi soxla nañu sa expérience ci ligéy li sambi inshallah heure bo yëgé rek né cité wara jallé ben message buñ ci waxtané bu soob yalla da nga ñëw kon jotaay bi yalla bu mu neen ñu gën fi dëgg té muy yiw yalna yalna la yalla xewal ngeen man ko jëfé njumte yi ngeen ñaanal ñu borom mu jéggal ñuko bu ko défé ñun ñëpp ñu and ñaanal kër gi nga xamné fi la kaddu gi jibé yalla soxaliko xalé yi nek ci technique bi di liggéey bu rafet bi am ay projet yalla jappalé len def len mak té barké len ma ngi len di jox dajé aljuma ji di ñëw bu ñu fi yalla bayé émission bi nak kumu recc mën nga ko kar dimanche ci 7h ci suba ba boba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز